maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne dama leen a bëggoon woon ci vidéo bi nan ngeen di mën a ajouter benn ligne horizontale ci Microsoft Word maanaam ay façon ligne horizontale yoo xam ne combinaison yi simple ngeen def rek pour mën ko am. léegi pour ma expliquer leen loolu nu ñëw ci page bi topp ci présentation bi fii am mën ngeen fi am cinq lignes yoo xam ne ay combinaison ñoo leen koy mën a jox. par exemple première combinaison bi mooy da ngay def 3 bi maanaam da ngay def kii bi symbole bii nii maanaam mooy symbole tiret bi nii da nga koy def 3 fois man maa séparé espace mais 3 fois nga koy def pour mën am ligne bi. beneen bi ci topp mooy 3 ki ngay def étoile. beneen bi mooy 3 underscore lañ koy wax en anglais mooy tirer dessus quoi bu dee français tirer dessous boobu bi mooy bu dee quatrième ligne bi man ngeen combinaison bi ngeen def mooy kii nu mu tuddati symbole égal bi 3 fois. léegi pour wan leen ko bu ngeen gën koy comprendre dañuy dem fii ci Microsoft Word ubbi naa ubbi naa fii benn document Word. léegi ni ñu def mooy dañuy essayer bu njëkk bi mooy 3 tiré lay def après nga bës entrée gis nga ni automatiquement da ngay am ligne horizontale bi ci topp mooy da ngay def 3 étoiles voilà 3 étoiles voilà gis nga ligne bi ngay am excellent. après nga dem fii nii 3 underscore mooy kii quoi tirer dessous lañ wax quoi en français 3 underscore voilà gis nga ligne bi nga am. après quatrième ligne bi mais combinaison bi ngay def mooy symbole égal bi ngay def 3 fois symbole égal 3 fois voilà nga am ligne bi ak bu mujj bi mooy symbole dièse lañ koy wax. léegi symbole boobu da ngay def nii symbole dièse 3 fois voilà nga bës bouton entrée bi après nga am ligne bi. voilà léegi su ngeen bëggee ajouter ligne façon ligne yi su ngeen ko bëggee ajouter combinaison yooyu ngeen di ci combinaison yi ma leen wan nii yooyu man moo leen di permettre ngeen facilement ngeen am seen benn ligne horizontale boo xam ne nii maanaam pour bu ngeen bëggee par exemple décorer seen kii quoi document Word. loolu laa ne woon naa ne ko indil comme information di leen jaajëfal yéen ñëpp.